La ilaha illallah la ilaha illallah yakaba la ilaha illallah Cheikh Ibrahima baax la ilaha illallah la ilaha illallah ngeen ma dégg dem ma faal la ilaha illallah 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 Serigne Cheikh Fall Baye góor góor yebula doole Fall ma ngerama akileer Fall yu gëndoo maa ngi tudd baax li tax ma jàngat bis bi daa am yëg-yëg bu ma ci yàgg am ndax maa ngi fàttaliku waxtu yu ma def ci baas fu ma ko defee ba ma doonee Njaasa Njaay ba léegi ak sëñ Fall Tine mi te xaaruñu ko nu tudd xaaruñu ko nu jox ndax bis bi day bisub barkeelu li ma toog fee yëpp maa ngi xalaat ni su ma ñibbee te defuma lu gën toog fii ëllëg yow mal xiyaam danaa am gàcce ci sëñ Touba bu fekkoon dani ma bisu sëñ Cheikh Fall Xataab mi ma daan jàngal xaside yi lu tee nga toog ba mu jeex man toog mu jeex laa doon xaar bin ma programmé ma pare jox sëñ Fallou li tax ma gàttal damaa jàppoon ne am na yeneen jànkat yu fi ne war a barkeelu xam naa sax du ñàkk moo tax ma gàttal jox sëñ Fallou maa mat na looloo tax ma jàngaat ngir sama yéene ji ma amoon ci sëñ Cheikh Fall Xataaba ba tey dafa des ci man ndax ñun nag sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ñu ngi ñuy suturaal bu baax ñoo xamante ni sëriñ bi dogal na lu seeni at di néew néew dañ leen di fay ay junni yu bari ba pare nga ñaan ñu naan la may air sàngam ñooñu bu ñu toggee ci baas bu heure bi am na lu ñu bëgg ci seen digganteeg sëñ Touba am na lu ñu bëgg ci seen digganteeg maam Cheikh Fall Xataaba loolu nag dama ne woon naa ko leeral rek ba nu xam ni sëñ Bàcc Jóob daa mel ni mu ngi fi te suñu mag la suñu kilifa la te pas-pas bii ma waxee mën naa waat ci sëñ Touba ni bokk na ci li ko fi téye ngañ mais maa ngi koy ziar baax këram laa dal màggal ba léegi bis bi bokkoon na li tax déw ma muy li ma wax léegi rek Baay Cheikh Fall Xataaba jar na lu ne jar na lépp waaye nu ngi ñaan ci doole sëñ Touba maanaam toog gii ñu toog fii yàlla na sëñ Touba defal nu ko taxawaay bu yàgg ci àdduna ànd ak mucc ak barke ak bayre kaara ngërëmal yàlla àdduna ak alaxira Fall yàlla ñu ngi ñaan ngir dagal nañu ko baax lii képp a waral suñ toogaay bii biig ba léegi waaye du leneen waaw du leneen loolu dañ ni nañ ko leeral rek jërëjëf sëñ Fall. waaw sëñ Ndiasse li mu wax rek looloo nu dal bis bi day bisu barkeelu yàlla xam na ne. bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xar
xarañ liggéey bu tegu ci temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc